أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونصلي ونسلم على عبده ورسوله نبينا محمد وآله وصحبه أما بعد. mbokk jullit yi jaamu yàlla yi ñoo ngi gërëm yàlla subhaanahu wa taala di ko sant mboolem cant ñeel na ko moom buur bi subhaanahu wa taala. ñoo ngi koy sàkko ci moom ak ndimbal di sàkko ci moom ak njéggal waaye di tuub di toroxlu di la dellu ci moom yàlla subhaanahu wa taala di muslu yàlla ci suñu ñaawtee fi bakkan ak suñu ñaaw ak ci suñu di muslu yàlla subhaanahu wa taala ci suñu bon boni bakkan di ko muslu ci suñu ñaawtee fi jëf di julli ak a sëlmal ak a ñaanal suñu yonent suñu soppee suñu royuwaay di jaamu bi yàlla di yonent bi yàlla subhaanahu wa taala yónni ko ci mboolem nit ak junne. ñoo ngi koy ñaanal yàlla jàmmal ko sotti ci moom waamee xéewal moom ak njabootam ak mboolem saxaaba yi ko daroon yan woon leerul islaam tasaare ko. yal leen yàlla gërëm ak képp koo xam ne yaa ngi soobu ca yoon woowa teg fa sa tànk ba keru bésu penc. ginnaaw loolu mbokk jullit yi ñoo ngi ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu nanguñu suñu koor, jagle yi yàlla def ci koor ak i ngëneel yàlla boole ñu ci ñi tey am cër ba gën a rëy. mbokk yi bokk na ci njëriñi koor ak xereñte koor mooy ne koor day jàngal jaam bi kan mooy boppam. jaam bi su génnee ci koor day xam moom mooy kan, day xam lan mooy ay aajoom, day xam li nga xam ne moom mooy ak ñàkk kàttanam ak néew dooleem ak feebalam ak ñàkkam ak pauvretéem ñeel borom bi subhaanahu wa taala ne ku lott la, ku ñàkk la, ku aajowoo boromam la subhaanahu wa taala. waaye koor jaam bi bu ci jógee day fàttaliku li nga xamante ne ni mooy màggaayu yàlla subhaanahu wa taala aku kaweem aku rëyam ak xéewal gu rëy gi yàlla subhaanahu wa taala xéewale jëm ci jaam bi ci koor ci lay gën a xame xéewali yàlla yi. ñaata milliards yi doomu aadama ñoo ne ci kaw suuf, yàlla tànn la ca ñooña def la ab jullit, def la nga wommatu topp ndigalul yàlla, def la nga boole la ci xeetu muhammad sallallahu alayhi wa sallam, boole la ci ñi koy taxawele di woor ponk bu rëy boobu ci ponk lislaam muy wooral ko shahru ramadan. waaye weeru koor day fàttali jaam bi ne moom yàlla gënale na ko, jox na ko lu mu tanee ñi nga xamante ne ay fuqara ay masakin, daf leen a war a taxaw, daf leen a war a jàppale, dafa war a am yërmande jëme ci ñoom. kon mbokk yi weeru koor weeru yërmande la. ñii am xaalis ci weeru koor li ñuy ëpp yërmande ngir taxaw ak dimbali ak jàppale ak gestu ñi nga xamante ne ñoom ñooy fuqara yi ak ñu ñàkk ñi. kon weeru koor weeru jagle la, weeru ngëneel la. nit lu xolam wow lum nay weeru koor danga koy gis sax la muy génn ci weeru koor akus néew du ko génn ci yeneen weer yi, ndax barke ak jagle ak ngëneel gu yàlla dëxëñ def ko ci biir weeru koor. kon loolu lu war lay doon, lu jaadu lay doon ci jaam bi mu sante ko gërëm ko yàlla subhaanahu wa taala, sàkku ndimbal ci yàlla, xam ne ku lottu la, yàlla moo ko mën a dimbali, yàlla moo ko mën a xettali ci ay xéewalam ak ci ndimbalam. mu topp yàlla subhaanahu wa taala di gestu ak a taxaw ñii nga xamante ne ni ay mbokki julitam la ñàkk, amuñu lu ñu taxawoo seen bopp, seen loxo jotul seen ginnaaw, muy rafetal jëme ci ñoom. yàlla subhaanahu wa taala moom moo koy fayal boppam. kon mbokk yi weeru koor weeru yërmande la, weeru gestu ñu ñàkk la, weeru yëglu ak teewlu xéewalu yàlla ci jaam bi. kon yàlla ñu yàlla subhaanahu wa taala
def ci gaa yi nga xamante ne ni dañuy teewlu di fàttaliku xéewal gi leen yàlla subhanahu wa taala sëbbatal ci ñoom muy xéewaluk lislaam di xéewaluk alquran di xéewaluk bokk ci xeet wi nga xam ne ci la yàlla yónni yonent bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam di xeet wi gën ci xeet yi di xeet wi gën a kaw xeet yépp kon yal nañu yàlla nangul suñu koor boole ñu ci ñi nga xamante ne ni dañuy yërëm masaakiin yi di leen taxaw di leen dimbali di leen jàppale ci lépp loo xamante ne nii ak jàppale la yàlla subhanahu wa taala boole ñu ci ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy fekkee li nga xamante ne moom mooy laylatul qadar te mu nangul ñu ko tuyaaba gi ci yàlla subhanahu wa taala wax ñu am ca lu rëy a rëy rëy cër ba gën a rëy yàlla subhanahu wa taala boole ñu ci ña koy am ca tuyaaba joojo noonu kon suñu tomb tey bi dañ koy yemale foofu di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu jàmm te muccal ñu yéwanal suñ boolee mbir defal ñu tawfiq ak sadaat allahumma inna na'udhu bika min zawali ni'matik wa tahawuli aafiyatik wa fujaati niqmatik wa jamii sakhatik اللهم إنا نعوذ بك من البخل ونعوذ بك من الجبن ونعوذ بك من أن نرد إلى أرذل العمر ونعوذ بك من فتنة الدنيا وعذاب القبر وصلى الله وسلم على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.